الدواء. رمضان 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 يا حبيب رمضان. دامين سما خريتي دامين في لي موبايل وحده تربو بري بلاش بنت بنوار. Merci. Merci, merci la yamale. Merci Zorro, tu dis du gol.
ben sax duma wax wax lool jinn bi fa la jog baxal bi day taxawal sa gam jinn bi fa la jog day taxawal sa gam jinn gi ya ko ko jox waw ki nga xamni amul lum dogo yo dama bax rek ki mak mom koor gi biñ ko dund fa de ko rete desul lu dul 4 jours nga bëgg mako retal li mu yor dimbali len ñu degluma ki bu amul lu mu dogo jox sama jinn yi sama jinn ji fer wala legi me bu la joxe jinn li dang si meuna gëni han yow taxaw waxuma lool sax yow nga ni man ngay jema jande xaar ma dem ñew eh sa nga me ne kaar ni ay lan ko la eh gënal du gënal du di re gënal du sama ñaan yu yaay yu may bu may sama damay daan ci ñaan yu yaay yu may ñaw sa way ko de yo na la taxa de yu may yow nga me ne way yo yo lu sulon nox la de way yow yu ma kay def ci way so eh way na waru ndeng ci keur gi yop waro ma def li waro mako def jigen warul tax ngamay def zar yi ni barki yent yalla muhammad jigen ni dinañ ray goor yi dinañ lan ray lenum ludul corriger 4 jours ci dess ngeen mbaran ki nga xamni amul lum lek amul lum nan yeram len goor ñi tuti mu no len jeex tamit ah ñu ngi de way way cham la yeah